بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه looloy tax baatu supériorité ak baatu infériorité am na fu l'islam bëggul ñu dugal ko fa parce que politique dañu wax ni c'est l'art de vivre ensemble parce que ñëpp bokkuñu fu ñu jóge bokkuñu lu ñuy xalaat bokkuñu ay intérêt mais naka lañ leen di gérer ci loo xam ni dina respecter kenn ku ne sa intérêt te du xatal intérêt ka ca des aar boobu moom la l'islam jàppe muy politique maanaam fën al fënnul mumkin mais bu dee ci ñoom tubaab pour ñoom la politique duñ ko tuddee fannul mumkin pour ñoom la politique mooy ma yajibu an yakun c'est de cette manière qu'il fallait exercer maanaam pour ñoom lu am intéressé wu leen li ñu bëggoon mu waroon am moom la ñuy imposer bu dee gaañ nit ñi seen yoon bu dee alak nit ñi seen yoon mais pour ñoom li war a am mais war gi lan moo koy définir insaniye du ko définir axlaaq du ko définir dara du ko définir li koy définir mooy seen tuxyaan lii moo waroon a am mais war gi lu ko définir mooy seen mbewte waaw looloo tax nag seen politique surtout seen politique extérieure dañuy wax ne c'est une sorte de déclaration de guerre voilée waaw moom la ñuy wax siyaasatul udwan gayrul mu'lana waaw pourquoi parce que li ñu tudde nidaamul aalami al jadid maanaam nouvel ordre international ñoom dañu gis ne benn opposant rek la ñu am boo xam ni li mu war a dajale yépp am na ko pour opposer leen te mooy l'islam donc moo tax ñu jóg beneen jógaat boo xam ni moo ëpp bi ñu jógoon ci bi ñuy nekk la guerre froide seen diggante ak Union soviétique lu tax parce que dañu gis ni conflit yi am ci àdduna bi yépp conflit buñ ci jeex rek gis étiquette islamique ca biir conflit ba bu Bosnie Herzégovine Kosovo Palestine Chypre Cachemire Azerbaïdjan Arménie Thaïlande bu mujj bi Philippines Timor oriental Indonésie Tchétchénie Irak Afghanistan ak Soudan bu mu ci mën a doon ci conflit yi bu ñu ko xoolee gis ni étiquette islamique moo ca neex mais ñoom itam toujours dañuy bëgg def ingérence mais ingérence bi dañu koy diriger contre les intérêts des musulmans te li ñu nekk ñi seetluwul mooy surtout conflit yi am ci Europe de l'Est seen christianisme dafa nekk christianisme bu raciste bokkul ak christianisme bi nekk ci Europe de l'Ouest
parce que ñële seen christianisme base bi ethnie la te nit ki agiré commencé ci wàllu ethnicité la muy def toujours kenn du ko mën a déggoo moo tax lu ngeen ci gis genre génocide yi ngeen gis yëpp ci niveau conflit yi am ci le Balkan ak ci le Caucase ak ya fa am yëpp ci ay guerre civile mais aussi du ci ñoom scénario yu ñu tëral la waaw puisque xam nga li gën a yéeme ci biir xare yooyu moo di dem nañu ba gis ni ndekki communisme moo muuroon seen bët ba gisuñu ni l'islam di avancé ci biir Europe de l'Est bi communisme daanoo la ñu gis ni ndekete l'islam ndekete installé wu ne fépp ba noppi donc amatuñu benn marge de manœuvre buñ ko empêché lu dul fexe ba ay conflit am ci biir ñu ko seq ay guerre civile am ci seen biir mais ñu fexe nag ba dimbale ñi nga xam ne duñu jullit presque ñu éliminer li ëppoon doole ci jullit yi nekk ci Europe de l'Est ba nga xam ne la fay des dootuñu am xel mu dal ci toog kenn ku ne wut foo daw jëm bu ko defee dootuñu am base biñ ko defee ba noppi nag ñu wut nag ay contingent ak ay casque bleu au nom de l'ONU mais casque bleu yu nga xam ni boo leen seetee ba mu jeex amu ci kenn koo xam ni musulman la kenn du ci musulman pourquoi parce que amul benn contingent wala benn casque bleu mission de casque bleu boo xam ni du les 80% des éléments yi ko composé ay agent double la ñuy doon bu ngeen gisee yi ngeen fi dégg ay otages yi ñu fi jàpp yëpp coow li di bare parce que xam nañ ni tur bi lañ naan kii ONG nangam la bokk wala ñu naan kii ay journaliste lañ mais la ñuy liggéey dëgg-dëgg du pour loolu am na yeneen information yu ñuy collecté di am ñu koy jox waaw mu mel ni nag comme ñoom bëgg nañu imposer benn terrorisme d'État te bëgg ko voiler il fallait que ñu exiger islamistes yi ñoom itam ñu def benn terrorisme islamique pour que seen bos kenn du leen mën a reprocher ba mu jeex waaw moo tax li ñoo tuddee siyaasatul ahdiyati thaqila waaw la politique des bruits de bottes dafa mas a nekk seen mbir bu ñu bëggee yëngal fenn dañuy commencé indi ay troupe commencé yëngatu tuuti bu ko defee yow it boo yàkkamtee nga daal di commencé yow itam boo laalee kenn rek ñu def ko une occasion pour tëb ci sa kaw waaw loolu tax ngay gis ni toujours am na benn genre politique d'humiliation boo xam ni ci ay anam lañ koy defee dañuy gis ñi nga xam ni économie rek moo leen mën a jariñ ñu jaar leen ci benn plan économique boo xam ni bu ñu paree humilier leen une fois pour toutes ak zone yi nga xam ni wóor na leen ni sur le plan politique rek la ñu mën a percer ñu fexe ba tëral leen benn plan politique bu nga xam ni buñ ko toppee bu jeexee ñu humilier leen ba seen population yépp buur jëm ci seen kaw xool ñi nga xam ni nag wóor na leen ni sur le plan militaire rek lañ leen mën a humilier ñu xëy indi ay troupes provoquer leen fexe ba def fa lu kenn xamul nu mu toll mooy yi xew Irak ak feneen ak feneen waaw moo tax boo seetloo xam nga ñoom dañu yeewu tuuti te yaakaar naa ne ci cartographie bi mbokk mi xaw na ko wax ni li Bush doon wax naan
l'axe du mal ñoom mënuñu ko comprendre waaw wala boog ñoom ñu ni xëy na Bush dafa xamul baatu axe parce que nee na axe ña ko séq ñooy bokk affaire ñooy yëgoondoo ñooy defandoo mu ni te nan la ñuy jëlee lu mel ni Corée du Nord teg ko ci côté fu mel ni Iran wala côté fu mel ni Irak wala côté fu mel ni Soudan ba noppi tudd ko mexwar a char ni axe du mal la ñoom mënuñu ko dégg mu ni mais Bush def doon toppandoo lu mu déggul et c'est ça qui est grave ah toppandoo lu mu déggul mu ni parce que bu jëkkoon ci temps communisme la ñu tudde woon Union soviétique l'empire du mal mu bëgg nag jël nag affaire bi te du tudd même tour bi mu changé ko def ko axe te xamul ni axe dafa am beneen sens bi ci des mooy li mu yëgul mooy les arabes ñoo tuddoon la triangle du mal te booba mooy Paris Londres ak Washington depuis 1992 bi guerre du Golfe jeexee la ñu tuddee triangle du mal ñetti capitale yooyu Paris Londres ak Washington looloo tax nag mu bëgg nag moom itam pour fayu loolu tax nag mu daal di jékki-jékki ni léegi dafa désigner 5 États mais pour bañ ñu defe ne l'islam rekk la moo tax ñu dugal ci Corée du Nord mais ci biir Corée du Nord ñu ngi yobal ay délégation ñuy négocier ak ñoom ñu duma Irak teg fu mel ni Libye ay amende ni ko yaa def attentat de Lockerbie maa ngeeg document yi bi ñu laajee colonel Gaddafi ni ko bi nga xamee ni yow defuloo attentat yi lu tax nga nangu indemniser leen mu ni comme xam naa ne lay la ñu bëgg te bëgg nañu bu ñu paree ci Irak teg ma ci te ñu ngi ma def embargo depuis bu kenn xamul ba léegi tardeel ma pour quelques millions yi ñu soxla comme ñoom seen adduna yépp alal la mais ma jox leen ko tasaki pexe moo gën toog fii jëmale fukki at ak bu kenn xamul ñu jël sama alal yépp ba na pexey dóor ma ni ñu dóoree Irak yàq sama réew comme duñu nit ma jox leen alal bi te sàkki pexe waaw ba tax na problème yooyu moo posé wu parce que li ñoo tuddee 2 poids 2 mesures façon boobu lañ koy liggéey na actuellement ñu nga commencé même defaguñu seen nouveau administration bu bees bi mais ñu nga commencé di wax problème mu Iran mais mënuñu ci duggagum fekk Irak bi parewuñu ko gaaw jóge fa parce que àdduna ngay tukki foofu élection yi ñuy wax ni dañ koy def janvier buñ ko defee it c'est des élections rek yi nga xam ni comme ça moo tax j'ai bien aimé Jacques Chirac ce matin le premier ministre irakien war a ñëw foofu ci Union européenne gars yi ñëpp ñëw naan dañ koy kii foofu moom mu ni du ko mën fekkee dafay dem ci OPSEC bu Cheikh Zayed ñu ne lu tax mënul woon toog pour xaar moom itam pour fekkee daje bi parce que la reconstruction de l'Irak lañ fay waxtaane mun leen même comme c'est un premier ministre mooy ñëw ma boole ko premier ministre man je suis un président donc lii sama farata mooy bu ma jógee fii ma invité le président de l'Irak bu mën a ñëw France mu ñëw bu ñuy wax ñu wax ko puis c'est tout waaw ba tax na kenn ku ne pour une question de fierté dafay tax lu ne nga créer ko